بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبوكي نيوات نانيو مبوكي تي سونو تفسير بني عمل بار اي بيس بو نيك ñi ngi jéglu ci dog dog yi nga xamni lég lég da ci am ci walu xarala gi lég lég da fay am ay jafé jafé tay nak comme niñ leen ko waxé won dañu am ay gan yo xamni suñ ay doom suñ ay jarbaat suñ ay xarit suñ ay andando lañu fi nekkal tay ji and ak ñun ci tafsir bi wante mënu ñu wax te présenté wuñu ñi nga xamni ño and ak ñun tay ji ki nga xamni mo nek sama dayjor di al oustad Mohamedou Mansour Sall di dom ci cheikh ahmed tidiane sall way juram u jigen di domou serigne abbas ñi fi nek ñep ay serigne setu ki nga xamni mo ci top di mohamedou hadi di domou serigne cheikh ahmed tidiane sall domou serigne abbas sall ki nga xamni mo nek sama kanam di serigne bay sall momit di domou cheikh ahmed tidiane sall way juro mu jigen di soxna fatimatu sall domou serigne abbas ki nek sama chamon di pape abbas sall di domou serigne lamine sall ki ne ci wetam di momit pape abbas sall di domou serigne pape mayro sall nga xamni sen ay way jur dañu leena dipé serigne abbas ñom ñep di ay sepp serigne abbas sall di ay jangal jang kat wante ay jangale kat di ay oustad yu mag yo xamni ay boromi xam xam tok ak ñun nak tay di ñu wétali di and ak ñun ci tafsir bi nga xamni mom lañu fassiyene def lolu nak di barké di fiyerté ci alhamdullilah bu fekkenté ni nit ki yalla daf ko xéewale doom ba sa doom ñew di and ak yow ak sa jabbat lolu bokku na ci sant yalla sun tafsir nak ñi ngi yamon ci suñu ay bis bele jall ñi ngi yamon ci suratu sajda fi yalla di waxe alladhi ahsana kull shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin alladhi ahsana kull shay'in khalaqahu yalla subhanahu wa ta'ala manam yalla momu nga xamni manam ahsana kull shay'in khalaqahu amna qira'a bu wax khalaqahu ahsana kull shay'in yalla rafetalna lepp lo xamni khalaqahu bindnako kon khalaqahu boko don i'rab ci boron li arab khalaqahu ci lugha al arabiyya day nek sifa ci kull shay'in ndaxte jumla la bo xam dafa ñew après nakira كل أحسن كل شيء خلقه بفكنتني قراءة أبي وخ أحسن كل شيء خلقه أحسن كل شيء خلقه خلقه دفن يونيك بدلتي كل شيء كن يالا لب لو خمني بند نكوري يالا رفتل لبندم لغن مو أملاج بنيو داني واو لمن لغلو إسكا غلو يالا بند يالا أكو بند إسكا يالا رفتل نيني واو أحكمه manam ko ñuy ni ahsana kull shay'in ay atqana kull shay'in khalaqahu loolu lako ñu bari borom mufassir ñu bari bari yalla de bindam manam rafetal na lepp lo xamni bindal nako bind nako rek rafetal nako manam bind wa bada'a khalqa al-insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin وبدأ خلق الإنسان خلق الإنسان يلا دال دي كوماسي بند دومو آدم تموي الإنسان تلم من طين كون آدم لش جبلو بند بندف لا يلا بند تبان لغرك كوكي مبين تبان مدف دفال كو اي اك نجابر نجابر كو كون بولنين دي وقت دنان يو تبان لن نبين دخشير
ki nga xamni mom nga bankaso ci mom ci ban lañ ko bind ko legi wa bada khalqal insan leg leg yalla bu waxe insan adama la ci djublu da fay am qarina bu waral lolu comme li min tin leg leg yalla wax insan djublu ci doomu adama yeb leg leg mu wax insan leg leg mu wax insan djublu ci yefir fi mom yalla daf ci djublu do daf ci daf ci daf ci djublu adam alayhi salam mom moy ki nga xamni yalla ko bind min tin ci ban yalla mo bind adam ci ban khalaqal wa bada khalaqal insan min tin kon legi yalla dafa commencé bind doomu adama ci ban thumma ja'ala naslahu min sulal kon legi adam num ko bind min tin legi naslahu naslahu moy dhurriyyatahu dhurriyyatahu manam njabotam mu bind len min sulala ci ay ndox ay tok ndox gor sulala ni ngi ko jele ci naz'a as-sulala moy naz'a manam sulala moy nutfatu rajul manam ndox mi nga xamni mom la yalla bind ci gor tamuy toxo ci gor ki ñew ko ñew ci soxna ci bu ko defé lolé mu fekk fa yeneeni matière fofé yalla bind ci doomu adama lolé kon dafa banqaso ci lan ci sulala kon lolou lay wax sulala li nga xani moy ci la yalla di bind doomu adam wante adam min tin kon naslu adam moy ñan moy njabotam gi thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin kon yalla dafa ni min sulala sulala yalla firim sulala dani min ma'in mahin manam min ma'in da'if ndox mu lompañ ndox mu doyadal ndox mu doyri ndox mo xamni becc sax xeexu nako xol ta fum la tak nga raxas ko ci sas te beggo mu lay tak ci sa yaram kon xam nga ndox momu ndox la mu kenn bu ko ta xol ko moy min ma'in mahin thumma sawahu legi thumma sawahu top nak mu yamale ko wa nafakha fihi yalla afti min ruhihi churum manam ruh go xamni yalla moko afti adam wante fofu dafa am iskal bu ci am manam tartib bi ta kuna xamna thumma ci alquran bu ñewé bo ne dakhala zaidun thumma amrun kon moy zaidu mo ñëk duko bo ne dakhala zaidun thumma amrun thumma khalidun thumma bakrun kon zaid mo ñëk amru top ci bakru khalid top ci bakru top kon legi mono wax ni dakhala zaidun thumma amru fek amru mo jikko duko del ki nga xamni mom la thumma top rek mo top ci la nga tuddu wante fi yalla dafa ni deg set len bax wa bada khalqa al insani min tin thumma ja'ala naslahu yalla def nako min sulat min tin thumma ja'ala naslahu kom yalla mina thumma ja'ala naslahu kon bind nako ba af ci rum ba pare mu dal di so dal ni thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhihi manam kon ñu ni legi thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhihi nan lañ koy degge thumma ja'ala naslahu min sulala ndax te jamono jamuy def jamuy wax naslahu min sulala fek na boba adam def taswiya na adam ba def ci rom bu jeex legi fofu ñu ni am ñu ni thumma leg leg bu fekente ni xam nañu ni xam nga bo ne dakhala zaidun thumma amrun parce que zaid mën na jëk duggu amr mën na jëk duggu ko legi fofu bo ne thumma rek koku yastalzim ni bi nga jëk wax mo jëk duggu wante leg leg nga indi thumma ci ap place bo xamni ku ko degg dara xamni thumma gi ñew ko ko xam ko gis dara xamni thumma gi ñew li tartib nekul pour toftale comme niko sha'ir bi waxe inna man sada thumma sada abuhu thumma sada min ba'di dhalika jadduhu xam nga ko xamni dafa nek njit papa ñew nek njit après mam di nek njit ku ne xam na ni mam mo jëk nek njit seul
lutax pourtant summa la indi ñu ne summa boobu laysa li tartib moo borom xam-xam itam nee na fii summa sawwaahu wa nafaxa fihi min ruuxihi du tartib maanaam ndaxte xam nag ni aadam ba ko yàlla di yemale di ci def ruu booba defu bindagul li nga xam ni moom mooy njabootam summa sawwaahu wa nafaxa fihi min ruuxihi wa jaala lakum fii nag iltifaat da ci am yàlla ni wa jaala lakum yéen wa jaala lakum mu defal leen wa jaala mu def lakum di leen ñeel yéen doomu aadama mu defal leen assama ak dégg wal absaara ak gis wal afidata ak ay xol. léegi yàlla ñett yi mu bind mooy ñett yi nga xam ne kenn mënu koo ëppale kenn ci bu ko ci bu la ko yàlla defale maanaam bi maana dégg lu dul koo xam ni déggam dafa wàññeeku nga xam ne kooku ci coobare yàlla wante bu ñu seetloo ci kii day dégg kee day dégg amul looy jënd ak dégg kenn du ko jënd maanaam dégg kenn du ko jënd xanaa appareil yi nga xam ne dañ koy def ci nopp gis tamit lu dul vers lunette yi nga xam ne koy gis wante ci nature doomu aadama yàlla ku mu bind rek defal na la dégg defal na la gis defal na la xol ndaxte yii ci la ñuy moom maanaam mooy xawaas yi nga xam ni ci la nit di yëge bu fekkente ni yàlla defal na la assama wal absa wal basar wal fuaat kon yow amatoo lay ci bu yónnee ab yonent dooni dégguma ko woon dooni gisuma ko woon dooni awma woon xol bu ma ko nangoo wa jaala lakum assama ba pare muy xéewal la bu magam yu mag a mag yoo xam ni dañ ci sukkandiku di ci dundi suñ dundu àddina ndaxte ku mënta dégg doo mën a dund ak nit ñi ku mënta gis doo mën a dund ga nga bëgg doo ko def ak nit ñi buñ la dimbaliwul xol tamit ku ko am xol bu baax xol bu yiw xol buy xalaat ku ko am doo mën a dund gu normal wala af idata yàlla ne na qalilan tuuti na lool maa tashkuruun li ngeen di sant li ngeen di sant tuuti ngeen di sant loolu moom lu am la ndaxte xéewal yi nga xam ni moom la yàlla defal doomu aadama maanaam xéewal yi nga xam ni xéewal yi nga xam ni moom la yàlla defal doomu aadama amul gimiñ gum ko sant loolu mun ta nekk wa in tauddu ni'matallahi la tuhsuha kon léegi nan la ñuy sant yàlla ba cant gi mat xéewal yi ñu defal mënu ta nekk moo tax waa ji ni ida kaana sukri ni'matallahi ni'matan alayya lahu fi mithliha yajibu shukr fa kayfa bulugu shukri illa bi fadlihi wa in talat al ayyamu wattasala al umur mënuma ko bu ma nee alhamdulillahi rabbil alamin allahuma lak alhamdu wa shukr loolu yi ma wax dafa laaj yeneen beneen façon cant moo tax Serigne Abbas boo déggee muy wax nekkal ci yàlla kémta laay ngay soxla lépp ci moom sa lépp nekk yàlla loolu kenn mënu ko nekk ci yàlla kémta laay ngay soxlaal yàlla sëñ bi dafa bëgg ni yow moom bul nopp ci di jaamu yàlla moo tax mu la nekkal ci yàlla kémta laay ngay soxla lu toll ni nga soxlaale yàlla yow tam nekkal ko yàlla bu ko defee lépp ci moom sa lépp nekk yàlla loolu nag jafe na moo tax yàlla ne qalila ma tashkurun wante nag nit ki nay sant fu mu toll nay sant moo tax yonente bi alayhi salatu wasalaam joxe ñaan goo xam ni dafa ne ku ko wax heure suba jooxe nga cantuk suba soosu bis bi ku ko wax heure guddi jooxe nga cantuk guddi gi mooy allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw bi ahadi min xalqik fa minka waxdaka la sharika laka fa laka alhamdu wa laka ashukru qalila ma tashkurun léegi au lieu ñu sant lu ñuy wax yàlla nee na waqaalu ñu wax a ida dalalna fi l ardi a inna la fi xalqin jadid a ida dalalna ndax bu ñu réeree ci suuf nekk ay yax tasaaro fa ndax jeex na ay yax lañu ay mbalit lañu est ce que bu boobaa a inna ndax ñun la fi xalqin jadid maanaam dañuy indiwaat dañuy nekkaat ci beneen bind gu bes taq est ce que loolu lu am la yàlla tontu daan ni bal li fi nekk mooy hum ñoom kay
kafiruna ñu weddi lañ bi liqa'i rabbihim ci seen daj seen dajek borom dañ ko weddi bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun yal dañi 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 indi ci walu faatu de yal ni qul yatawaffakum xam nga demo yalla waxu ci lu bari detaay wu ci ndax te de kenn weddi wu ko kenn weddi wu ko al-akhirah ka lañu weddi ab dekk yal ni qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un qul waxal yow ya muhammad yatawaffakum yatawaffakum dana len manam ray dale ray moy lan dana dajale sen dana matal sen dundu dagle di ray moy lan moy jël sen ru moy kan moy malakul maut malakul maut bokku na ci malaaka yi yalla tuddu ci alquran wante tuddu ko ci namu tuddu melokanam la indi bakantelam la tuddu moy malakul maut mota turbi ñu ci wuté ñeñ ñi azrail la tuddu ñu ci bare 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 wante batu azrail bobu ñewul ci hadith wante ñew na ci waxi borom xam xam yi ci bare bare ci israil ya di ci bare bare mën na nek ni azrail la tamit ba siw na ni azrail wante malakul maut li tax yal ni malakul maut ndax te lolu moñu moy malaka de moy malaka bi affaireu de malaka mi affaireu de nak doomu adam boniko dessin dessinol malakul maut da fay dessin malaka mu ñang dedet malakul maut buy jël ci ru julit bi rafetay gi mi andal da nga nan ko rafetay gi doyna seuk aljana ndax rafet xewal gi mi andal kon yow buñ la waxe dessin dessinol malakul maut nga dessin lu ñang kon yow tuma nga sabab japp nga ni kon yow parce que lu ñang loli moy budé jël ci yéfel kon yow ni ngay imaginer malakul maut japp nga ni malakul maut buy ñew ci yow da fay ñang kon japp nga ni kon safara nga jëm lolu ab julit warul diko xalat malakul maut ko rafet la ci buy ñew di jël ci ru julit wax na ni malakul maut li tamit ci israël ya di la ni ibrahim alayhi salatu wassalam da fa ni kon malakul maut dama bëgg nga wan ma sa jëm boy jël ci ru julit malakul mauti dadi sopliko malakul mauti indil ko jëm jur rafet lol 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 ibrahim ni ko jëm ji de bu ci ab julit doy bu yame mu doy ko sekk aljana wale won ma sa kanam boy boy jël ci yéfer bi mun ko kok nak da ngay du moy mu dadi du moyu bim du moyo malakul mauti ni ko gesso bi mu gesso ibrahim dafa xam ndax dafa gis kanam gu ñang ak gimiñ guy saxar di tak kanam guy ñang lool ba ibrahim mënu ko dekkul dal di xam ibrahim dal di bam xibli ko mënu ko wallahi bu fekkonte ni ab yéfer bi bu fekke ni nga jël sey yéfer li doyna ko mbugal sekk malakul mauti moy malakam de malakul mauti malaka mi nga xamni buy ñew da fay am ñu tawaffat rusuluna bu ñewé da fay manam day dand julit bi daf koy dand luy tollok fa bëtam yam bu ko défé mom ak malaka yi mu andal malakul mauti moy bayiko fe ci ñom dal di ñew andak mbalan mu joge aljana ndax te ci lay lemes ruugi bu ñewé dal ni ko ya ayyatuha nafsu tayyiba ukhruji ila rahmatillahi wa ridwani legi mo la yal di wax ni ya ayyatuha nafsu mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati mo dal di jël ruugi jël djel go xamni da fay melle tok ndokh buy tok ci bitel xam nga lol ni mi yombe noné lay jélé ru bu féké ru yéfer bi nim koy jélé moy comme li yalla wax wan nazi'ati gharqan
da fay melne mur nga sax saxal ci ay xorti bitel wala ay weñ nga jël serviette bu toy xip bacc ko ci ba pare bif ko nak noné serviette bi def non la ruugi def ruugi nak buy jël ci ruugi yéfer ruugi day bañ du ruugi du nango genn day beurti ci bir malakul mawt daldi dugal loxom xecc ko motax mom la yalla ni walaw tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil mawt wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna adhabal hun bima kuntum taquluna ala allahi ghayr haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun koku moy buy jël ci ruu yefe bi yalla ci yalla musal lolu nak dakantewul wali kon yaronte bi alayhi salatu wasallam bi mi sukurat bu metti lol la def lol ba jël ndox diko selam ci yaram dani inna lil mawti la sakarat la ilaha illa allah inna lil mawti la sakarat dede amna sukurat su metti la ilaha illa allah kon legi nan la demé lolou ñuni sukurat bobu martaba la bu maga mag ndax yaronte bi alayhi salatu wasallam mom nimi sukuratuk ñu bare lay sukurat manam ci walu martaba bi mu am ak yool gu bari diko yalla dencal wante ba ruugay genn malakul mawt da ko jël ndank manam jëlin wu sel jëlin wu yombu jëlin wu neex waaw legi mu am benen ndax ta day tafsir wante legi lañu dugg ci yenn mas'ala fiqhiyya waaw legi yéfer bi nga xamni dafa dédé gu neex nak yéfer bi nga xamni dafa sukrat gu neex lay wax dama djum yéfer bi nga xamni bimu sukrat gu neex la sukrat man ni ma sha Allah bamuy dédé yi ci ba gis ko mu genn adina ñu ni lolu ndax te yaronte bi alayhi salatu wasallam ne yéfer bi nga xamni dafa doon dimbali julit ni di sarxet légui sax mu tabax jakk légui mu jënd ay tapi indi ci jakk lele mu jël nit jox xaliss ni ko demal makka ta ab yefer la ñooñu yalla daf leen di fay fi ci aduna bi yalla ni inna allaha la yudhi'u ajra man ahsana amalan fokk yalla fay ko ci aduna bi bu ko defé nak yalla bu koy fay donte sax yalla fay ko ci sukurat bu neex lolé la am ci lamuy def bu ko defé nak tuyabam jeex fi ci aduna bi bu ko defé bu démé ndax te tuyaba ji ndaxte alakhirah amu fa yal neena ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar amul tanek wa habita ma sana'u fiha wa batil ma kanu ya'mal yal neena mathal alladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum karama asif lola yalla wax yal neena alladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'ah yahsabuhu adh-dham'anu ma'an hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an kon lolou motax muy sukrat bu neexaneex bu ko defee sukra sosu moy tiyaba dem defo ala kulli hal ya lana qul yatawaffakum malakul maut mi nga xamni alladhi wukila bikum mi nga xamni mom la yalla tawkil mom la yalla bolek yeen mom lañu bolek yeen dalen di jël summa nak top nak bam len jëlé nak turja'una ñu delo len ila rabbikum tisabba summa ila rabbikum turja'un aysa buñ démé ba délu nak yalla né walaw tara bo gisoon idil mujrimu bo gisoon iz kero ba nga xam nga iz leg yalla bu né iz lu passé la leg yalla da fay wax ci terme bo xamni da fay mel lu passé la lutax lolu li tahaqquq alwuqu' manam bir mi luy am la dafa mel lu am la ba pare ata amrullah fa ya allah fala tastajilu parce que luy am la legi iz bu ko arab waxe moy bam moy lu passé idha moy lu ñewugo idhan moy legi ni walaw tara idhil mujrimun bu katchor yi yefer yu bon yi bo len gison nakisu ru'usihim ñaga ñatt seen bop ngir rus fam 'inda rabbi
légui nak ña ngi reconnaître dani rabbana yow suñu borom daw ñu rabbana ate ña rabbana absarna légui gis nañ wa sami'na deg nañ légui nak farji'na delo ñu na'mal salihan ñu def lu bax farji'na lele arab day wax raja'a raja'ahu lele muni arja'ahu légi nak ñun inna muqinun ñun nak légui ñun gis nañu am nañu lu ñu leer nañ ñi li nga do wax lepp deug la légui nak téllo ñu ñu def lu baax lolu ku ko wax doomu adam sax du la gëm motax yalla ni wala ruddu la'adu liman hu am même buñu leen déllu ci won tamit dañ fa def lu baax fofu lañ koy yamalé bu ko défé insha allah rabbi ba semaine bi di ñew aljuma bi di ñew insha allah rabbi ñu commencer ci fi yal di wax walaw shi'na la atina kull nafsin hudaha fofu lañu taggu ak yeen di leen gëreum di gëreum kep ko xamni rek yaangi ni tewlu di suñu setan ak di gëreum ñi nekk ak man suñu jarbaari ak suñu doomi fofu lañ leen di taggo ba semaine bi di ñew hada wallahu a'lam wal ilmu 'inda allah jalla wa ala assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.